jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy faral di bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 ñoo ngi lay fàttali bu fekkee abonné go di la sàkku ci yow nga abonné te activé cloche bi mooy tax bépp vidéo bi bàyyi ko fii nga man di ko jot ci sensé comme xam naa lu su gën jëm ci li nga xamante ni mooy vidéo bi mujjee dugal sànq li nga xamante ni moom lañ ci doon wax mu nekkoon suñ analyse pour dafa méngoo ak bu baax a baax li nga xamante ni kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye yëkkati ci analyse am bi comme ni nga xamante ni la ko baaxoo alxames bu jot ci ngoon mu koy amal foofee ca Walfadjri di ca ànd ak ki nga xamante ni mooy Sa Ndiogou Mbengue ak ñoom Souhaïbou mu ñëw bu baax a baax ci li nga xamante ni doonoon ko sànq ci Assemblée nationale bi comme nin ko dégg ci ay kàddoom mu ni Assemblée bi kat dafa mel ni kàddu yi fa ëpp solo ñi nga xamante ni ñooy député opposition bi ñoom ñoo koy wax ndax kat wax na ci kàddu yi nga xamante ni sax moom la Abdou Karim Fofana yëkkati daal di wax si li nga xamante ni naan man ay duma dem ci ay massal di maase wu ndax am naa ko ma maase mu ni loolu kat day mel ni moom ministre bi day xeeb li nga xamante ni mooy salle de massage yi moom kii di Cheikh Bara Ndiaye wax na ci biir kàddoom ni wër na Dakar mais gis na ko lu ëpp 200 salles de massage yoo xamante ni benn bu ci nekk ay jigéen ak moom ña fay liggéey itam ay jigéen lay doon nee bu fekkee day am góor man na ni civil ba lay doon mu ni kon bu fekkee ministre bi dafa nekk ñooñu yor salle yi dafa nekk ñoo xamante ni état wa leen jox ay papier yu mat sëkk ba pare di ko contrôler kon bu ministre bi wëlbatikoo mel ni luy bonal loola kon kat day mel ni kii xamul leen doon kàddu yoo xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko dem ba wax sax ni état Sénégal kat mënta yëkkati ay carte jox ko ñi nga xamante ni ñooy cage yi nekk ci réew mi ni leen di leen jaay seen bopp ngeen baaluñ ci kàddu bi mu ne ba pare kii di Abdou Karim Fofana taxaw fii te ensemble na en tant que ab ministre di wax ay kàddu yu terre à terre yoo xamante ni kàddu yu mbedd la woon muy loolu kat nekk na loo xamante ni day wane ni ñii di suñu ministre yi kat wala ñi nga xamante ni ñoo ne ci bopp suñu réew mi personnalité bi nga xamante ni moom la amoon personnalité bu wàcc lool la waaye ci biir analyse su Cheikh Bara Ndiaye bi bokk na ci li nga xamante ni moom la njëkk a tudde ci ay kàddoom ci wiru coupe du monde bi nga xamante ni kii di Sa Ndiogou Mbengue laaj na ko naka la gisee lii di coupe du monde bi moom Cheikh Bara Ndiaye kat nee na kii di Cheikh Bara Ndiaye moom nee na ci jàpp na ni kat coupe du monde Sénégal demu fa dafa jàpp ni lii di ñaari équipe yi France ñoom ñoo teew fële ca Qatar ci coupe du monde ba ndax nee na amul benn réew boo xamante ni dem na ko lu dul ni dañoo dajaloo ci seen réew ñu jox leen seen drapeau ñu dem teewal seen réew mais nee na Sénégal kat mënta joueurs yi dajaloo fële ci France ñu daal di leen président wala boobu ñu fekk leen ko jox leen ko lii di drapeau ñu jóge ko dem fële ci Qatar moom nee na kat yéegul équipe bi yoonam newul ci équipe bi ndax jàpp na ni kat équipe nationale Sénégal demul waaye équipe nationale di France moom moo dem fële ca Qatar ndax Qatar ba nga xamante ni fa lañ départ mu ne am na joueurs yoo xamante ni sax juddoowuñ Sénégal màggewuñ fi ñoom dañoo ñëw dem direct France jaaruñ ci réew mi ba tey ñu jox leen drapeau bi ñu continuer dem fële ca Qatar mu nekkoon analyse woon ne kii Cheikh Bara Ndiaye defoon na ko jëm ci li nga xamante ni mooy coupe du monde bi waaye ñëw na ba tey fii li nga xamante ni mooy Serigne Daara yi woo bi nga xamante ni moom la leen président woote bi nga xamante ni moom la kii di président de la République Macky Sall woo ñii di Serigne Daara yi moom Cheikh Bara Ndiaye ñëw na ci bu baax a baax ni moom kat comme Serigne Daara la moom am na droit wax ci mbiri daara muy kat donte que ñi nga xamante ni ñooy kuréel bi nga xamante ni ñoo ëmb jàngal ko daara yi te Serigne Bassirou Mbacké jiite ko nee na ay ñoom imam Dame Ndiaye ñooñu ci nekk ñëpp nee na moom kii di Cheikh Bara Ndiaye li muy wax kat donte xam ne dina am ñuy dem waaye ñi nga xamante ni ñooy dem ci président nañ fexe ba nañ góorgóorlu ba yegg kat yi nga xamante ni mooy jafe-jafe daara yi ndax moom nee na leer na ko ni kat dina am ñooy dem mu nekk analyse bu am solo boo xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye ñëw na ci ni nga xamante ni la ko baaxoo alxames bi jot fële ca Walfadjri waaye ñëw na bu baax ci li nga xamante ni mooy wàllu cumul de mandat bi nga xamante ni moom la ñuy wax ak kii di Birame Souleye Diop moom Cheikh Bara Ndiaye kat indi na ci li nga xamante ni moom mooy ay jàngatam nee na donte que d'accord li nga xamante ni la kii di Birame Souleye waxee ak ñi nga xamante ni ñoo ngi ci réseaux sociaux yi waaye kat nee na d'accord li tam mu bàyyi jërë ngeen jëf ci wéy bi ànd ak Mawahibou 221